jërëjëf kon mi ngi noonu ñu dem rek ci li nga xam ne mooy mbiru Bougane Gueye Dany balaa loolu nag ñu jox leen ko xabaar démb Cheikh Bamba Dièye moom mujj na rejoindre waa parti wala boog sax pare na ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye ci élection yi ñu jëm ginnaaw Mimi ak Aïda Mbodj ak Cheikh Tidiane Dièye moom daal dinay pare ci biir loolu nag gars yi ñoom itamit démb waa Pastef demoon nañu seeti Bougane Gueye Dany daal ngir jàppale ñu bari sax ba ci mën mii daanaka ne bu ñu ma tàggu woon jërul woon ñuy dem ndax Bougane Gueye Dany gor la lu mu wax dana ko def ndax waxoon na fi ci jamono yu passé bi ñu ko invité ci Walfadjri ni képp koo xam ne rek da nga incarné l'anti système moom da lay jàppale ba tax na kàddu yooyu ñu mos ci as lëf te dellu siwaat wax leen Bougane kañ lay wax fan la jëm. ma laaj la question bi ci lu gën a yomb suñu jàllee le 20 ñu ne Bassirou Diomaye Faye candidat la ñu ne kii mooy candidat waa PASTEF est-ce que c'est possible une alliance entre yow ak le camp de Bassirou Diomaye Faye? Il y a même pas à choisir de voir de midi à 14h. Très bien. Aujourd'hui, celui qui incarne l'antisystème dans le landerneau politique boo waxee Ousmane Sonko Bougane nga ciy teg Ousmane Sonko bu amee candidat bu taxaw pour l'antisystème Ousmane Sonko bu amee candidat bu taxaw pour l'antisystème nga ànd ak moom mais loolu amul y a même pas à réfléchir. loolu leer na Ousmane Sonko bu amee candidat bu taxaw pour l'antisystème nga ànd ak moom mais loolu amul. wala mi ngi noonu lii nag xam naa ne El Malick ñoom bu ñu ma tàgg woon du ñu dem ndax Bougane Gueye Dany kilifa la di gor ci réew mi waxoon lii ba pare defe naa kon jëru woon sax seeti xëy na seeti gi leneen la waaye daal Assane ba ñu fa jógee wax na leen ni déglu na leen dégg na leen te incha allah samedi bu ànd ak dogalu borom bi dina fekk mu waxtaan ak basam yëpp yi mu am après ci la dina def nag déclaration wala tweet wala lu mu ci mën a doon daal samedi lay wax lan lay nar ci lii ko waa Pastef doon demandé. waaw sant yàlla rek xam nga tey jii président Bougane bu ñëwee wër Sénégal ñu ni kii kat bu yëree réew mi dina génn situation yi yàlla dogal ñu daal di koy bloqué ñu gis fi ñeneen ñoo xamante ni nee nañu ñii ñoo ñu mën a décanter situation bi. mu waxoon ni bu fekkee ni Ousmane Sonko am na koo xam ne bokku ci système bi moom lay àndal. yàlla dogal na mu am koo xamante ni bokku ci système bi ndax Bassirou yaakaar naa ni ba ñun ñëpp man bokk li ma ko xamal moom mooy ni mu mel nii rek la mel wax dëgg yàlla Bassirou moom kenn xamu ko ci ay caaxaan wala ay détails wala wax ju ñaaw wala nangam. wala jël alal. waaw man moom wax dëgg non yooyu moom xam ma ci yooyu yëpp. non Sonko mi nekkoon ak moom moo ko wax. moo ne mësulul jëlal Sénégal benn dërëm. ba mu nekk ak moom la wax. waaw yooyu man non ni ñu ko présenté laa. waaw xam naa ko dama man waxuma Sonko de man waxuma Sonko man laa la wax. waaw dama ne yow. xam nga Sonko xaritam la mu yow da ngaa xam Bassirou yow. non li ma gis ci moom laa wax. Alaaji noo déggee kii dem na Bamba. dem na. ngir jàppale ko Bougane Gueye Dany nag gaa ñi seet nañ ko démb maa ngi wax sànq ni jaru ko woon ndax waxoon na ni. ku Ousmane Sonko jiital rek te muy incarner l'antisystème moom dana ko jàppale. moom nag dina samedi ak jàmm dina leen tontu. waa xam nga pareen saa yi xam nga damay fàttaliku 2000 bi ñu demee ci ñaareelu tour bi. Abdoulaye da doon wër ñi nga xam ne demoon nañ ci élection yi te jàll ñu woon kii quoi moom moo génnoon moom ak Abdou Diouf. Abdoulaye demoon na ci Djiboka waxtaan ak moom ci wàllu ay poste ak yooyu ca jamono jooju Djiboka yàlla na ko yàlla yërëm. amiin. Abdoulaye Wade bi mu génnee aussi tamit dafa bañ yenn poste yi nga xam ne moom la ko waxoon mais da ko tegaloon xam naa loo xam ne daal lu mënta ne la parce que boobu moom jëloon na décision pour dem ci Abdou Diouf. ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mademba Sock ci jamono jooju bi Abdoulaye Wade ñëwee dane Abdoulaye Wade jarutoon sax muy ñëw. waaw parce que moom laay jàppale 100% ak lu ma mën a li ma am moom laay jàppale 100 bu ñëwutoon sax dama koy jàppale. loolu mooy li nga xamante ne bii moom la waxoon ci jamono jooju. loolu mu waxoon da lay wóor ne la lu am solo xam nga pareen saa yi nit ñi ñëw. baax na maanaam Bougane mën na def déclaration wax ni damay jàppale Diomaye mais ni mu ko defee woon fii dafa gënoon a neex pour man ci moom
waaw moom boobu mooy bi gënoon ci moom malgré ba ci kii ni mais maanaam soxla wutoon sax mu leen doon xaar ñu yegg si maanaam comme que moom jëloon na décision bi ba waxoon ko nit ñi dégg ko rek. dafa am base nag alaaji Bougane dafa am ay base fépp ci àdduna bi tey gars yi mënuñu ni sarax biir këram rek mu ni voilà de rejoindre. est-ce que waaw loolu tamit waaw loolu beneen gis-gis la waaw mais beneen gis mais dama lay wax ne la dafa am yoo xamante ni bii tey maanaam day dugal nit ñi ne xelu nit ñi ne peut-être da nga nekk ci ay calcul ak ay kii ak affaire yooyu maanaam xam nga moom bi mu waxee fii bi muy wax fii boobu dafa jël décision boobu pourtant laajut base dégluwut base. fan la. mooy bi mu doon bi nga teg sànq mu koy wax. waaye laajut base. xam nga waxutu laajut base. waaw mais moom dañu ku incarner l'anti-système. waaw ndax nee na boo nee Sonko da nga naan Bougane. waaw comme demul. waaw bu amee candidat Sonko bu amee candidat dañ ko laaj bu précis ne ko bu Diomaye jàlle loolu lañ ko laaj. waaw donc mais dama ne ba bi gënoon bi nga xam ne li mu def bon mën na dem ci ëllëg mën na tànn Diomaye Faye confirmer wax ji nga xam ne moom la wax comprendre mais dama ne man bu ma doon moom politiquement man pour man bi gënoon laa wax. mooy comme bi mu defoon nii rek. tey am na loo xam ne bu ko defoon tamit mën na gën a marqué ñi nga xamante ne bii ñooy kii mais maanaam dafa mel ni dafa am lu muy xaarandi comprendre nga dafa mel ni dafa am loo xam ni moom la ñuy xaarandi xam nga fi mu toll nii man su ma dégloo Bougane wax ne mi ngi xaar ba samedi. ma suivre li nga xamante ni moo tax par exemple day li xibaar yi ngay joxe ak bu ma dégloo ñoom bu ma dégloo rajo bi muy commentaire. xibaar yi ñuy joxe seen rajo bi day mel ni guddeeg bëccëg maanaam comprendre maanaam da ngay gis ni dañuy xëcc report élection ba mu ëpp mooy équipe bu matinale boobu di fa nekk. saa yi ñu xëyee. ndax élection xaj na fii élection mënatu la ne ci loolu rek lañ ne. saa yi ñu xëyee. waaw comprendre. waaw léegi nag su ma amee mbir moom ba noppi Bougane ñu ne ñii ñëw nañ fi mu ne kii mu ne mi ngi xaar ba samedi. waaw ah. waaw bu ma dégloo tey ci soo dégg leen ñaan waaw fii ak àjjuma moom xam naa yëf yi dana leer. waaw kon dafa mel ni moom dafa am lu lëndëm ci moom ndax élection yi dana amam du am comprendre nga. waaw parce que gars yee moom nañuy waxee mooy daanaka élection yi moom mënta ne. waaw gars yi boo leen dégloo suba gi message boobu mooy message bi nga xamante ni moom la ñuy jàllale. waaw comprendre. dafa mel ni moom ñu ngi ci mbirum élection yi moom mënta ne donc léegi bu buggaan ne samedi lay wax. ma déglu leen tey ñuy wax ne fii ak àjjuma moom yi fi dina leer kon dafa mel ni dafa am lu leeragut ci moom. lu ci leeragul comme lan. te li leeragut ci moom nag loolu la ñu war a liggéenti pour mu leer maanaam ñoom ñëpp dañu war a taxaw tout le monde daal ne élection yi moom kenn du ko fi puus kenn waru koo puus parce que lii mooy calendrier républicain bi lii la wax dañuy dem. ay élection date bi mu jàpp dafa am loo ci dafa am loo ci kii. moom laa la wax kon déglu woon. waaw non xam na non maa ngi doon indi fii ak waa ji. dama ne la date bi mu jàpp dama ne la bu ma dégloo man tey. bu ma dégloo seen rajo bi nga xamante bu ñuy wax dañuy mel ni élection moom am ci waxtu wa c'est impossible. seen rajo bi ñoom. waaw ñoom loolu la ñuy wax. te suba mais Bougane moomu rajo bi. maanaam bu baax moom rajo sa léegi bu ma déggee ñu naan fii ak àjjuma dana am lu leer mën naa leer. kon affaire yi moom war naa gaaw te mën naa leer fii ak àjjuma dina am lu leer. moom mu joxe délai samedi. kon léegi loolu yow boo ko jëlee doo xalaat dara. waaw comme dama ne Bougane moom Bougane la rajo bi la. non waa rajo bi mën nañoo def seen i rédaction mën nañu lu Bougane yëgul. du rajo bi. yow kon délai samedi bi loo ci xalaat. ah délai samedi bi dafa am loo ci xalaat. délai samedi bi. ñii nee nañ fii ak vendredi. waaw. mu ne samedi lay wax. waaw kon peut-être ñii ñoo annoncé ne wala déggoo li ma wax nee nañ fii ak àjjuma moom yëf yi moom mën naa leer. est-ce que élection xaj na fi est-ce que dinañ dem élection est-ce que dem élection. fii ak àjjuma lay leer. ah chaque jour ñi ngi wax ci wax yoo xamante ne bi day nuru ni élection yi moom daanaka tuxal nañ ko ah. waaw donc moom kon dafa mel ni jëggagut ni élection yi dañ koy dem maanaam daal moom xam naa ni gëmul ni élection yi dañ ko dem donc loolu mu wax noonu. moom gëmu ko. nit ñuy waxee de wax dëgg fa yàlla loolu laa ci gis. après nga déglu leen. kon yow léegi déclaration bi mu war a def da nga cee ñaaw njort. non déclaration mënu ma ci njaajoot jàpp naa ni moom bés bu demee ba mu leer ci boppam ne. élection yi nii lay demee gëm naa mu def li nga xam ni moom la wax. gëm naa yaakaar naa loolu quoi parce que defe naa ni bu defee lu waroog li nga xam ni moom la wax
loolu baaxut ci moom parce que loolu moom mooy li nga xam ni moom la waxoon. te it bu dune ñii ñëwuñu ci moom parce que ñii def nañ délégation ñëw ci moom xam nga mënoon nañ ko déglu rek toog daal ne comme que kii moom annoncé na soxlawut ñuy dem waaye ñii def nañ démarche ñëw ba ci moom kon donc wax nañ ko ne ko soxla nañ la ci fi ñu jëm. yaa ngi dégg. waaw donc def nañ li ñu war a def ndax moom dina mottali li nga xamante ni bii mooy ay kàddoom loolu nag temps bi moo ñu koy war. waaw mais en tout cas daal am na loo xam ne wax na ko mi ngi ci pénc mi ñi ngi xaar nag jëf ji. d'accord parce que wax moom lenn la jëf leneen la. jàpp nga ne am na ku yab sénégalais ci ñaari fan yi ci des. ku yab sénégalais yëpp gu doon am fit génn jël micro wala kàddu ni dañuy reporter élection am na ko am fit boobu. non moo tax dañ koy ruumandaal c'est que xam nga parrainage yi am na yoo xam ne bu ñu koy def c'est que tey jii mi ngi mel ni tey ñun ñu toogoon nii rek xam nga di promouvoir report xam nga ñun mën nañu bañ a ñemee wax ne nañ ko tuxal waaye ñu naan non mais nii situation bi demee nii est-ce que yaakaar ngeen ni élection war na mën a am parce que est-ce que duñu toogaat xoolaat yëf yi daal di defaat attention comprendre nga. loolu bu doon ñi ngi communiquer loolu ñi ngi promouvoir pousse ay élection moom la ñuy promouvoir dañ koo ñeme wut a wax rek waaye boo naan est-ce que ndax mën naa ne parce que PDS li ñu dugal dañoo taxaw fu dëgër noonu la ñuy waxee dañ naan PDS fu dëgër la taxaw te nag mbir yi dafa war a leer am na yoo xam ne kenn waru ko caaxaanee façon boobu la ñuy waxee defe nañ ni nag nit ñi xamuñu ni ñuy waxee mais ni ñuy waxee noonu moom loolu li muy firi ki koy dégg ñu ngi lay préparer ne la est-ce que lii war naa mën a ne. maanaam kon bu ñu dëggalee PDS. peut-être nag seen maanaam bu ñu dëggalee PDS ba war a pousse élection yi. kon itamit nangu nañ kon gàkkal ay deru juge ni dañ leen a corrompre. angle boobu. est-ce que dinañ nangu di gàkkal ay deru juge. non xam ni nga dañ leen a corrompre juge yoo xam ne ñu ngi ci réew mi di liggéey duñu wax c'est que duñu wax ne gàkkal dañ naan li mu wax dafa war a leer wala déggoo li wax dañ naan li mu wax dafa war a leer nañ xoolaat yëf yi parce que tamit dem ci ay élections yoo xam ni xooluñu yëf yi yooyu tamit parce que ñii waruñu nekk nit ñoo maanaam façon boobu la ñuy waxee façon bi ñuy waxee noonu nag laa lay expliquer ne la ak tamit boo déggee ñaan bon fii ak àjjuma xam naa yëf yi war naa mën a avancer war naa mën a leer tey gaa yaa nga dem kii te mbir mi day jàll comme lettre mën na jàll comme lettre à la poste te man li ñuy gis man wax dëgg fa ak li ma gis bokkut xam nga maa ngi la jàngatal fii ne la mbir mi bu jàllee dina ma jaaxal. ñoom nee nañ mbir mi moom day jàll mën na jàll comme lettre à la noonu lañ koy waxee. ñoom PDS. déedéet ñiy jàngat fii laa. waaw xam naa waaw léegi bu ñu waxee bu ñu nekkee ñoom ci forme communication boobu ba noppi ñaan fii ak àjjuma bu nga ne moom samedi dina wax. kon peut-être moom diggante fii ak àjjuma moo lëndëm ci moom léegi day xaar fii ak àjjuma nu muy demee. d'accord moo tax muy xool. d'accord temps la soxla quoi. mu ngi noonu nee na ku fi dàq élection yi xam. waaye de mën nañ lu ne de.